Kenkeyri AAD Abdou Alima Diop seen savon créole ak seen cuuraay raktak bi rëy yooyu ñoo leen di may li ci yéenekaay yi. li ci yéene kaay dañ ci ànd ak Mamadou Mouhamed Ndiaye. jërë ngeen jëf gonek mbooye xaar ko ca taatu ndaal noonee la waa APR doxalee ak seen mbokk mi di Moustapha Cissé Lo Le Quotidien bind na APR séddoo na yóbbal ak loo évacué nañu Moustapha Cissé Lo mu jàll démb ba ñuy yeesal bureau assemblée nationale ba dañu ko caa génne moom Moustapha Cissé Lo ne ndombal tànk la mu yoroon mu di ndombal tànk premier vice président bu assemblée nationale tekkee nañu ko ci moom takkal ko député Abdou Mbow Le Témoin ñu gis ca ne Cissé Lo mi ngi gën di yàqule ndax tëbale nañu ko ci siisu premier vice président bu assemblée nationale Abdou Mbow moo ko wutu Walfadjri nañu Abdou Mbow mu ngay gën di jege palais de la république ki mu wutu moom député Abdou Mbow di Cissé Lo mi ngi wax ci Les Échos ne Abdou Mbow sama rakk la ñoo taxawal parti bi di APR mu ne man Cissé Lo awma benn problème ak président ñi ma amal problème moo di ñi ci parti bi li koy firndeel Cissé Lo ne moo di ci màggal gi ñu weesu am na benn ministre de la république bu président yónni ci man ngir mu seet si ma xamal na waa Les Échos ne moom it weeru sulet ba léegi da fa tëdd feebar lenn rek moo ko yitteel guddi ñu toll moo di nan la mën a def ba jotaat ci ak wéram sursoi nañu li muy wopp moom Cissé Lo terewul part ga mu nekkoon génn na ca ba wax na ci bureau assemblée nationale bi ñu yeesal démb ak na mu tëddee wax na ci diggam ak président Macky Sall wax na ci ambition politique am ak it la mu xalaat ca mairie bu Ndakaaru nee na jàpp na ne li nga xamante ne ji moom la jëmee mag moo tax président Macky Sall teggil ko yenn premier vice président bu assemblée nationale te it dina jàppale bu baax a baax ñi nga xam ne ñoom la ñu tànn teg leen ci bureau ba mi ngi sant bu baax président Macky Sall wax na ne lu aju ci parti bi nga xamante ne ji moo di parti bi di APR tey ba léegi ca la bokk na ci groupe parlementaire Benno Bokk Yaakaar gisagul dara lu koy wan safaan wa ndax lu aju ci candidature am ca mairie bu Ndakaaru ma ngi koy bëgg ba léegi ndax ma ngay am yéene jë Moustapha Cissé Lo li mu tontu journaliste Source A moo di lenn rek moo mu yitteel jamono ji moo di ak wér waaye du leneen keneen ku ñu tëbale ci assemblée nationale l'observateur nee nañu moo di honorable député Pape Diop li mu doonub député te du jaar ak tànk ci assemblée nationale moo tax ñu sukkandiku ci article 40 ak 105 bu règlement intérieur assemblée nationale ba tax kon ñu dàq ko moom jiital bokk gis-gis yéenekaay bi gis ne ak tekkeetem dara ci wàllu politique du yombe noone ne absence yu bari tax nañu tëbal ko ci assemblée nationale parti bi di bokk gis-gis gisuñu xereñ gu mu wane ci wàllu politique moom mi ko jiite di Pape Diop néewaana lu ñu koy gis ci média yi baa ñu koy dégg ci soxlas askan wi pencum askan wi di assemblée nationale ka ko jiite di Moustapha Niasse moo nekk ci xët mu njëkk Sud Quotidien yéenekaay bi xamal ñu ne président Niasse fipp na ndax dafa bëgg ñu dakkal ŋàññ yeeg song yi ñu dëkkee di def assemblée nationale moom Moustapha Niasse nee na assemblée xam na li ko war tey dana ko def kenn du ko digal li mu war a def li ñuy def la ñuy def xam nañu ni ñu ko war a defee tey danañu ko defee ni mu waree Le Quotidien nañu waxam joojee moom président Moustapha Niasse am nañu mu yeewul ndax député yi fara ci kujjeg politique gi jàpp nañu ne taxawaay bi waa APR waroon a amee ci mbiru Alioune Doumbérou Sow taxawaay ba dafa des lu bare bari Ousseynou Faye bokk ci conférence des leaders bu Benno Bokk Yaakaar nañu ci Les Échos député Doumbérou Sow dañu ko war a dàq jot na ci président Macky Sall mu taxawaayu njiital conseil départemental bu Saint-Louis di maître Moustapha Mbaye xëy na ci l'Observateur xëye ay kàddu yu mel ne xeme keteme ci coalition Benno Bokk Yaakaar la njëkkee ŋàññi seenu doxalin jóge ca dal ci ñetteelu mandat bi ñu bëggal Macky Sall bay xam le ne ñoo ngi duutal pexe yu wutal président Macky Sall ñetteelu mandat parti politique bi mu bokk moom maître Moustapha Mbaye di parti socialiste wax na waa l'Observateur ne parti socialiste du mës a dellu si waat ci nguur gi maanaam àdduna du yàgg ba parti socialiste jiite ci réew mi ak coow li ko lëmbi fan yi yëpp mu di coowal Mansour Faye ak Ousmane Sonko Le Quotidien nee nañu Cheikh Issa Sall mi ñu ne moo dox audience ba wax na démb ci rajo Futur Média li taxoon Ousmane Sonko demoon seeti Mansour Faye dafa bëggoon mu boole ko président Macky Sall ngir mu ñaanal ko njekk ci Tahibou Ndiaye ngir ñu libéré ko La Tribune nañu Tahibou Ndiaye dellu si waat na ci coow li Cheikh Issa Sall moo ko ca tudd La Tribune di laaj ndax waxi Cheikh Issa Sall ji mu wax waxi kuy politique la am ndax dafay dëgg pire général Seck wax na ay dëggam pire ca la xew ca Terme Sud yëral xët mu njëkk Walfadjri moom semga ba woon di général Mamadou Mansour Seck mi ngi dànkaafu ñi nga xamante ne ñoo nekk ci dossier bi te bëgg caa rax politique nee na dossier Terme Sud nañu góorgóorlu ba buñ ko politiquer baa ñuy def dara loo xam ne dafay féewale soldaari réew mi. Savon de Marseille.